بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وله. nuyu mbokk Ibn Ziyar di nuyu mbokk yi alquran ak sunna rek yëpp di ziyaar di ñu yàlla subhanahu wa taala mu defe ñu tawfiq ak ixlaas. audio yi li ko tax a jóg rek mooy benn vidéo boo xam daf ñoo gaaral te ka ca nekk di wax di ku ñu xam ci yoonu murit muy ab murit di Abdul Ahad Sané. donte la mu wax amut solo, njëriñ li bariwut lool, waaye dama gis mu tasaaroo gu jéggi dayoo. ña ko tasaare nag xam naa ne dañoo jàpp ne la nekk ca audio boobu wala moo nekk ci vidéo boobu xam-xam la, waaye jàpp naa ne suñ déglu audio yi ba pare dégloo ko xel mën nañ ko dégloo tamit xol, waaye nag xel jiitu. dana am gàcce lool, dinañu ruus ci tas guñu tas audio yooyu. su fekkoon ne xam nañ tuuti rek lenn ci soir Maghreb, jàpp na ne fekkee nit lañ dina am gàcce di tasaare vidéo yi mel noonu, ndax la ca nekk cay jaxase ak di wane mustawa ko doon wax ak dëgër fitam ak dugg ci mbir yu maîtriser wut bari na bari goo xam ne suñ ko toppoon tey ci duñ fi jóge. waaye leer na tamit leer goo xam ne kenn ku xam histoire rawatina histoire Maghreb doo nattable benn yoon ni kii li muy xamu ci dara. lu muy wax ni nag lu nekk dinaa ci teg baaraam, duut ci baaraam mu leer nañ cay waxam moom luy wan li muy wax maîtriser ko. waaye nag lii du guléet ci Abdul Ahad Sané. moo damay yëm lool su ma déggee sax ay nit ñoo xam da ngay yaakaar ñoom bu baax yenn saa yi ñu koy tagg di ko tuddal xam-xam, ndax man li ma topp ci moom lépp mooy ay jaxase. waaye nag yenn saa yi mu daal di ci dugalu dëgër fit koo xam ne ku xamut da ngay jàpp ne xam-xam la, mel ni ku seen niir jàpp ne ndox la, soo ñëw doo fekk dara. ci jox rek ci exemple ci jaxas yi muy jaxase, soo diggee ci usulu fiqh da ciy wax mel ni da ko jàng wala da ci def dirasa bu xóot, nga dañuy gis ne lay mabadi sa maîtriser ko. ba ñëwee ci tere ba nga xam ne mi ngi doon demaat rek benn mbokk ci wàllu albidaa, képp ku ko topp ngeen dellu fa, amul ku koy topp xam tuuti ci usulu fiqh yooyu gis ne waa ji nekk ràññiwut lan mooy al aam bi nga xam ne am la maxsuus ak aam urida bi xusuus. da ko jaxase ko ba pare émission ba xam ne bu salan mooy aam bi xam ne am mahfuz, te lépp fa la ko tabaxoon jaxase daal dem yoonam. ku toppoon tamit mën nañu wàcc waat ko radd bi mu ko raddoon ci ba muy wax ci wàllu li nga xam ne mooy gàttali yére. ku topp gis ne te leeral naa ko ci audio yooyu, jaxase ne ay masail yu bare yoo xam ne c'est élémentaire ci wàllu usulu fiqh. ko topp tamit ci ba mu ñëwee ca télé ba ne day wax ci niqaab wala wax ci li nga xam ne mooy muur sa kanam wala sitar, dangay gis jaxase bu mag bu mu fa jaxase ba képp koo xam ne sax da ngay gëstu tuuti rek di nga yéemu ci nit mun waxee lii. mooy ba mu fa taxawee di jébale nit ñi ne Cheikh Al-Albani dafay xaraamal li nga xam ne mooy muur kanam. yi exemple la rek, exemple yooyu nag lu tax mu andi ko mooy ne Abdul Ahad Sané du nekk koo xam ne li ma jàngat ci lim bu ma ko dalee topp ba tey mooy nekkut koo xam ne dafay dirasa ko nekkut comme dafay ñëw di liir ay téere. mooy ab taalibe ilm dafa am programme lecture ba foog nga am ko, boo xam ne yow sax dem naa sax foog nga koo xam ne 16 heures doo ko liir par jour xamal doo taalibe ilm. mooy taalibe moom foog ngay liir ginnaaw ba nga jàngee jàng boo xam ne wasala te asili foog ngay liir. waaye am na ñoo xam ne du ñuy liir, dañuy tappale gi mooy lan
mooy dañuy bàyyi ba benn masala ñëw masala bi xamuñu fi dara duñ ca maîtrise ñu fi dara ñu daal dem daal ciy gëstu xool fii xool Google xool fële xool fii xool fee daal di ñëw tàmbali cee wax di corriger nit ñi loolu nag koo xam ne jàng nga mbir ma yow ne ko da ngaa ñëw daal ci gëstu da ngay teel a xam ne kii nii daf caa foraatu rek mën na caa boole nag rëy làmmiñ bu mag a mag a mag ak dëgër fit waaye di soo dégloo la muy def cee njuumte goo xam ne sabaqul lisaan la wala njuumte goo xam ne nit ki xam lu mu teewlu wut am fàtte ko da nga koy xam ak njuumte goo xam ne la muy dellu mooy ñàkk maîtriser la ngay wax ñëpp dañuy wax juum di ko wax yenn saa lu wérut waaye képp koo xam ne xam nga masala ba nit ki di wax fu mu juumee juum boo xam ne ñàkk maîtriser sujet bi la ak juum boo xam ne ñëpp lay gaar dañ koy ràññee wala sànni li muy def rek mooy moom day jëlum sujet rek mu daal di ñëw daal di cay liiraat ñëw ne di ko ard mel ni daf koo jàng wala daf koo xam te dëgër fi itam bokkoon la li taxoon moo xam ko mu dog tax mu gën maa leer mooy ba mu ñëwee ca télé ba ne dafay radd téere boo xam ne Sankara moo ko bind ñu laaj ko ndax liiri nga téere mu ne liirut téere bi te xaw naa hésité nag pour toot ne liirut téere ba xam ne nit naka ngay mën a radd téere nit te liiroo ko te moom ca la mu jàpp rek mooy waaju la mu taxaw ci télé mu ñëw taxaw ne daf koy radd ala kulli xaal ànd ak loolu yëpp ba dañoo ñëw ci li nga xam ne mooy toj njaaxum yi nga xam Abdoulaye Sané wax na ko ci vidéo bi xam ne damay ruus sax ba ko déggee mu koy wax balaa ñoo jëloon mooy ne léegi di wax ci jëmmi Sénégal ban diine moo fa njëkk a ñëw wala bokk ndax tasawuf moo fa jiitu wala tasawuf jiitu fa donte Abdoulaye Sané ci biir wax ji xàmmewul sax lan mooy da jàpp ne ku ne turuq dangaa wax tasawuf mu jàpp ne soo ne tariqa nekkut moo fa jiitu dangaa dàqaree tasawuf te nekkut laazim loolu du laazimam loolu dañ ci del si wala koy daal wax ci sujet dëkk sàngam wala kuréel barab sàngam madhab sàngam moo fa jiitu wala pas-pas sàngam moo fa jiitu loolu sax lu dëgg dàkkut neen ñu koy wax ci ahlu sunna duñ ko wax lu dut ne ngir tontu ay wax ñu bëgg a wax ne ñun de suñuy maam ak suñu bàyyi ci lii la leen fekkoon yéen dañu doo fekk bëgg leen changer bu leen fàtte ne leen fekkoon ne sax mbiri noonu la sax nag suñ ko xoolee dëgg mooy dafa jiitu du lu ngeen foog yéen du seen tariqa yi moo fa jiitu am na leneen lu fa nekkoon lu du tariqa kon su fekkoon noonu rek tariqa moom du fa am yoon looloo tax ahlu sunna di yëkkati mbir yi waaye ci njëlbeen moom duñ ko faral di wax sax ndax loolu nekkut mooy saxal dëgg mooy saxal neen wala mooy dàq neen ndaxte ab dëkk kéefar mun na faa njëkk ab dëkk ak réer mun na fa njëkk a jot tasawuf wala ab dëkk tàmbalee la ñu njëkk a gëm di suufi di tasawuf taxut la ñuy gëm mu nekk dalil ne lañ gëm wér na te kon noonu la ñuy doxee soo demee yeneen dëkk yi nga xam ne tashayyu moo fa jiitu kon ñooñu la ñuy nekk day nekk dëgg soo demee beneen dëkk boo xam ne la fa jiitu mooy madhabul xawaarij wala manhajul xawaarij kon la ñuy nekk ñoom day nekk dëgg la fekk ne loolu ku am xel doo doxee noonu ñoom nag loolu dañ ko def lay moo tax mu jaral leen ñuy yëkkati ay wax à chaque fois di insister ci loolu waaye ku mel ni Abdoulaye Sané su fekkee ne dëgg moo ko yitteel ak jàngale xam ak jëriñ nit ñi ndax amul ay sujet yu ëpp solo foofu sujet bi bu ay nit di yëkkati fu ñu toll te mosuñu dégg benn wala Abdoulaye Sané mu daal di cay yëkkati làmmiñam da leen di corriger ñaata ay nit ñoo fi toog di jaxase ci ay masail yu bare ci xam-xam bay sikki sàkkaloo nit ñi seen julli seen woor seen lépp ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass dafa ngeen dégg Abdoulaye Sané ñu da koy corriger ci xam-xam déedéet man gisuma ko ñaata nit ñu bokk ci yoonam boobu moom di murit ñoo fi taxaw waxuñu la yàq xam-xam wa yàq pas-pas daal di jëli saaga teg ci yàlla sunu boroom ak yonentam ba ñenn ci ñoom sax jël seen sëriñ ñoom ne moo di ko teg wala di ko tëkkaleeg yàlla sunu boroom bal sax ñenn sax di ko askane mooy ñoo yàlla wala di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu am na Abdoulaye Sané wala moom loolu bokkut ci
mbir yi nga xam ne da ko war a corriger su fekkee ne day corriger wax dëgg yàlla am na lu war a corriger lu bare nekk ci yoonam boobu noonu lu tax mu noppi ca lu tax du ca wax ñaata ci ñoom si ay kilifaam ñoo fi waxi toj ci diine ci pas-pas loo xam ne mboolem jullit ñoo ci dëppoo ne toj la ne day mabbal pas-pas day mabbal ci lislaam am na Abdul Ahad Saani ci loolu Abdul Ahad Saani ba mu fi nekkee ba tey ci dérivu karambake yi am na Abdul Ahad Saani ci dérivu yi nga xam ne mooy dérivu bee ci cuuni am na Abdul Ahad Saani ci dérivu Gana Messere yi ana Abdul Ahad Saani ci dérivu xalifa général moom li tamit tudd li mooy ne kon day gis ne kii li ko tax a jóg nekkut diine nekkut islaam nekkut bëgg a jariñ nit ñi nekkut bëgg leen a gindi da fekkoon ne bëgg a gindi nit ñi moo ko tax a jóg kon dina am position bu xaaj bu xaw a tur ak sa position kenn ca ñoom te bëgguma di tudd man koo xam ne daa bokk seen ku tane ca ñoom te ñëpp xam ko defi xutbaam di corriger ay mbir yoo xam ne ci seen yoon boobu la bokk moom toq doo ko ci dégg ku mel noonu fekkoon sa moo jóg ne day corriger keneen di nga mën a am njort de kii de yàlla ko tax a jóg xam na Abdul Ahad Saani moom nekkul pour jëriñ ñi ko tax a jóg nekkul pour diine l'islam jëm ko moo ko tax a jóg moo tax mu ne dafay corriger te la muy corriger yëpp da kaw jaxase dañ ci ñëw ci ay masala boo xam ne masala lan moo njëkk a dugg fii lan moo njëkk a génn fee nga ñëw mu ñëw wax ci lu toll ci 15 minutes bàyyi fa shirk bàyyi fa bidaa bàyyi fa mbóosóor yu bare la fekk ne kooku nekkut mooy ñi yaakaar ci ñoom ngir ñu gindi nit ñi xanaa kay bëgg am tur bëgg fa nga nekk gën la di am lan lay jox am fan la teg ndaxte yoon ba mu nekk moom yoon la boo xam ne ñaari mbir yi lay dox ak nit ñi moo tax ko mel noonu doo leen rëcc ku bëgg àdduna doo leen rëcc ku ragal dee du leen rëcc ndaxte soo fekkee ne da nga bëgg àdduna moom dina la jox àdduna ba nga doxal nga toog noppi ne pat mel ni Abdul Ahad Saani seen bokkaale doo ci wax seen bid'a doo ci wax waaye ku ñëw ne dafa wax benn mbir bu jëm sax histoire nga tax da ngay corriger xamoo ci dara ku ragal deewit da nga leen fay bàyyi dañ la dugal ci la nekk ndaxte suñ la jéemee jënd ba sonn mu ñu la jënd nañ la jéem a menacé ne dañ la rey moo tax ñaar ñi rek ñooy ñi leen di rëcc mooy ñi nga xam ne àdduna soxlaalu ñu leen ñoom seen àdduna te ragaluñu it seenu lor donte faat bakkan la te loolu ñu mëne ko li ab muqaddima la woon rek ci jëmm ji di Abdul Ahad Saani te saa yi moo ko déggee rek moom ak ñi xaw a mel ni moom sama xel day dem ci aaya bi nga xam ne yàlla sunu borom mi wax naan ay may fàttali may wax yàlla sunu borom ñu wax ne watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaanu fa kaana min algaawin yàlla subhanahu wa taala daf ñuy nettali fii wax yeneen salaam mu nettali ñu jàngal ñu koo xam ne yàlla subhanahu wa taala daa am lu mu ko joxoon mu denc ba set wecc far mujjee nekk ñi nga xam ne ñoo jeng di jenglaate ñu ne aaya bi lu ko tax a wàcc wala bokk ci li muy histoire bi nettali nen benn waay la woon ci banu Israël comme ni ko mu fassiru ni tuddee dafa bokkoon ci banu Israël nekkoon ab borom xam di jàngale dana sa daan na toog ci keppaaram lu toll ni 12,000 ay ñuy jàng ci moom waaye mujj ga mu daa doon mu demoon di woo benn buur ci ngëm yàlla buur ba daal di koy jënd jox ko lu bari mu mujj topp buur ba diine Musa yoo xam ne mooy ki njëkk a bind téere ci tuddee ko laysa lil aalam
saane ne àdduna bi kenn bind ko la sekkan say ma ku déggee rek Abdullah Sane nga damay fàttali aaya bi mooy jëndee sa diine ci li nga xam mooy bañaatu àdduna dara jaru ko yal nañu yàlla subhanahu wa taala may sabat ku def noonu nag loolay waral ci yow faw ngay jaxase ay mbir yu bare bare faw ngay wane benn faw daal ngay feeñ ngir ñooñu la jënd mujj continuer di la dundal donte sax dafay jar nga sos day jar nga daal di waxal l'islam wax ci diine ji lu dul dëgg point bi nga xam ne mooy point bi ma njëkk interpellé ci vidéo Abdullah Sane bi maa ngi jégal na damay delluwaat ci vidéo à chaque fois di ko dégluwaat pour indi xibaar yi nga xam ne moom la wax bi dabt li ma njëkk interpellé mooy ci 7 minutes 53 Abdullah Sane muy wax ne ci jamono ja muy tuddee kii di Abdurahman ibnu Muawiya ad-Daxil ak doomam ja Hisham ibnu Abdurahman mu tudd dat yi nga xam ne ci lañu nekkoon amir foofu kii di ad-Daxil moom ci 138 172 hijri kii di Hisham Abdurahman ci 172 180 hijri foofu na am na benn mbir bu ndaw rek entre parenthèse mooy foofu noonu dafa am benn mbir bu ma ci am moo dogu mooy ne Abdullah Sane ba muy wax loolu yëpp mi ngi tiim mooy waxam yëpp sax mi ngi tiim benn site bu ñu tuddee histoire islam history ci doggu laa ci am ndax mbir yu bare yu ko feeñal li tamay tudd di nag mooy moom ci biir wax dafa accusé ay nit ne yenn diw sàngam moom ci Google lay dem di ay waxi kese loolu dara nekku ci mais moom daf ko tudd ngir wàcce ngir daal xeeb wala bokk wane ne moom kooku maîtriser lu muy wax ànd ak ne moom loolu lay def mi ngi tiimu site li tax mu tiim ko dana ci ñëw ci ginnaaw man dogg ne moom la tiim ndaxte li site boobu di préciser moom la préciser li site boobu bàyyi moom la bàyyi xatta li site boobu indi taxal ci borom xam-xam ñu wax ko moom la ñu daal di lire xatta li site ba mujjee moom la mujjee xatta ci li nga xam ne moom la site bi sax di wax ci ab bêtise ab guuta moom ci la dugg ci loolu la daal di loolu la indi daal di cay dogg tartib bi mu indee san tartibu site boobu la ci amul benn sikki sakka ku mel noonu nag doo ñëw nag jël sa jàngoro di ko sànni kenn mais loolu dinañ ci ñëw guute ki nga xam ne wala boog njaaxum bi Abdullah Sane wax lu kenn xamut lu mu doon mooy mi ngi wax ci ne ci jamono jooju noonu jamono Abdurahman ibn Muawiya ak Hisham mu ne jamono jooju al Maghrib dafa topp Andalus mu ne daanaka sax jamono jooju Maghrib ci Andalus la bokk lii la Abdullah Sane wax y a rien qui vous choque li mu wax ni Abdullah Sane mi mel ni nga ne dafa mel ni Sénégal ci Gambie la bokk amul benn jamono ci ay jamono du jamono Muawiya du Abdurahman Muawiya du jamono Hisham du jamono ñu ci ginnaaw amul benn jamono ci jamono yoo xam ne dan naan nit ki mën a taxaw ne Maghrib dafa bokk ci Andalus Maghrib et Andalus deux entités yoo xam ne c'est distinct bokkuñu al Maghrib ci jamono jooju dañ ko doon xaaj ñetti Maghrib bi nga xam ne mooy Maghrib Maghribul Adna moom la ñuy localiser à peu près ci Tunisie ak lenn ci Algérie Maghrib boobu noonu ma alaqatuhu bil Andalus jamono jooju Abdurahman ibn Daxil ba mu ñëwee jamono jooju Abdurahman ibn Daxil li wan ni xamul histoire bi Abdurahman ibn Muawiya Daxil li ko dugal Andalus mooy jamono ji nii la mooy Abbasiyun banu Abbas daaneel nañ dawlatul umayyin léegi ñuy wax français les Omeyyades daal di daanu daal di jël dominer leen fee ca Cham nangu lañu jiite woon ca Maghrib ki nga xam ne mooy Abdurahman ibn Muawiya Daxil ngir daal di rëcc leen mu daal di daw laqut fi mu Andalus daal di formé fa imarat Andalus moom mooy péninsule ibérique
Andalus amul du Maghreb mooy ci côté péninsule ibérique bi la moom la ñuy délimité jamono ji Espagne mu xawoon a dugg ci jamono bi nga xam ne ci la ko Omeyyade yi doon conquérir jamono jooju mooy jamonotul ahdul wilaya du ahdul ibara moo da ngay dégg ci waxam mel ni Abdurahman ibnu Maawiya dafa fekk benn mbir mu continué ko Abdurahman Maawiya ba muy ñëw foofu jamono wilaya arrêté na moom dafa formé lu bees mooy al imara mooy de Omeyyade yi daan nañu Abbaside yi ñoom Issaïn yi jël nañ lenn ca Maghreb moom mu ñëw Andalus donc Andalus jamono jooju noonu kese la Abdurahman ibnu Maawiya moom kese jamono jooju Andalus kese Andalus mooy fan nekkul Maghreb Andalus mooy péninsule ibérique Maghreb amu fa dara péninsule ibérique boobu noonu la jël daal di koy def imaaram jël li nga xam ne moom mooy capitale am ñu def ko Cordoue mooy Cordoba jamono jooju Maghreb ñetti Maghreb la al Maghrib al adna al Maghrib al awsat al Maghrib al aqsa amul benn Maghreb ci benn Maghreb yooyu rek booy wax ne léegi moom Maghreb boobu noonu mi ngi ci Andalus ba ngay bëgg jël Maghreb bépp ne léegi dañu ànd ak noo daanaka mooy Andalus al Maghrib nga xam ne adna mooy Tunis ban alaaka dañu sàmm ak Andalus anam ci jamono jooju al Maghrib al awsat moom mooy jamono ji mu koy localisé Jazair jamono jooju capital ba ne ko al Qayrawaan ban jamono kañ la Andalus mosa moom foofu wala boog sax ñooñu topp Andalus xatta Maghrib yi moo gën a jege ci géographiquement muy al Maghrib al aqsa ci jamono jooju noonu nga xam ne Banu Umayya daanu nañ Abbaside daal di ñëw ci jamono jooju ci la dawla al idrisiyun ci la formé wu ci jamono jooju la formé wu mu ne jamono jii nii Maghreb daanaka Maghreb dafa bokk ci li nga xam ne mooy Andalus naka la Maghreb bu na bokkee ci Andalus ya rajul loolu fan la ko jëlee xanaa lu dul histoire léegi moom histoire zahir ak batin li ñu wax ne xam ne kon waa ji xamul sa Andalus exactement délimité Andalus sax xamul ko exactement lan mooy fan mooy Andalus fu mu tàmbalee ak fan la yem ak histoire Andalus fan la tàmbalee xam na lu ko dugal ci guute googu mooy dégg na ne kii di Abdurahman gis na rek Abdurahman ibn Maawiya ad-Daaxil moom daa bokk ci nga xam ne mooy Banu Umayya naam mu xam ne ci ab jamono Banu Umayya la shakka ne ñoom ñooy ñi dugal l'islam ci jamono Abdul Malik ibn Marwan ci lañ dominer le Maghreb daal di avancé Taariq ibn Ziyad ba ñu avancé ba daal di dugg fi nga xam ne moom mooy Andalus ñu arrêté leen ci Languedoc-Roussillon soo jumul ci français journal mooy Paul Martel moom moo leen arrêté stoppé ci plus précisément ci viennoise dañuy waxtaan na si dañ jël viennoiserie yi mooy jël seen mburu yooyu noonu def ko forme étoile pour célébrer victoire tuwaay foofu la yem Andalus jamono ji Abdurahman ibnu Maawiya daaxil bi muy ñëw Andalus ba ñuy formé al imara al ahdul imara mu ngi tudd ahdul imara jamono jooju la Omeyyade daal di daanu Abbaside daal di jël li nga xam mooy pouvoir bi ci jamono jooju noonu Idris dawlatu Idris daal di formé wu ca al masjidul aqsa bi nga xam ne moo gën a jege Andalus géographiquement waxuma la sana masjidul awsat ak masjidul adna ci ban jamono kon lañuy wax naan al Maghrib jamono jooju nga xam ne Omeyyade moom daan nañ amatuñ dara luñ desee nekkul sax Shams amuñu fa dara benn lañ am te Abdurahman Daaxil moom moo ñëw daw làqu foofu daal di jël Andalus mu def ko imara ci ban jamono jooju naka la ci ban histoire moo la Musa wax ne Maghrib day bokk ci Andalus Maghrib naka la mu bokkee ci Andalus ya Cheikh ci ban anam mais day indi précision yooyu pour juhaal ñu mel ni moom li wax maîtriser na ko te foofu lay duggee ci guuta te loolu may wane ni wax maîtriser ko Maghreb al Maghreb ni mu toll mu ne dafa bokk ci Andalus soo ko jëlee moom yépp nga boole ko dugal ko ci sax ci Maghreb sànni ko ci Maghreb mu réer ci biir Maghreb kon ci géographiquement amul benn yoon bu nit mën a waxee ne Maghreb bokk ñu Andalus su mënta nekk politiquement amul benn jamono rawat na ci jamono jooju noonu ñu ne léegi Maghreb moom dafay topp li nga xam ne moom mooy Andalus xatta suñu avancé tuuti
حتى ب تيتو دوخاتي توت اسوار les Fatimides di ñëw al Ubaydiyun dañuy ñëw daal di implanté ci Maghreb xataa ñoom sa dominé ñu Maghreb yëpp ñoom ñu ñëwee Maghreb al awsat lañu dominé ci jamono jooju nga xam ne bu avancé nañ tuuti ci ay 9e siècle la 2 siècle jàll na jamono jooju noonu ak commerce transsaharien bi nga gis ñi nga xam ne ñoom ñooy Omeyyades yi wala bokk waa Andalus l'amir mooy tuddi sax l'émir de Cordoue tàmbale ñoom di am ay xulafa wala bokk ñoo xam dañuy allié ak ñoom ci yenn berbères yi ci côté boobu noonu pour mën a am yoon boobu tam dem ci vers le désert mais même jamono jooju sax naam xaaju Maghreb sax dominé wuñu ko amoon nañ ci accès ndaxte amoon nañu xulafa wu foofu waaye jamono ji muy wax ni di 172 138 kii di Abdurrahman ibn Ma'iya moom taloon na leneen lu dul Maghreb di ko topp lam kay mooy muccal boppam kay ba ñoom nañu Abbasi ni duñ ñëw daal di dominer Maghreb Abbasi mu sax duñ daal di dominer ko fële ci Andalus waaye te mënuñu ko mooy dafa teel a am ay rébellion ca Maghreb ba ñu nekkee au pouvoir ci saa si sax ci la Idriss yoon daal di nga xam ne ñoom ñooy ci seeni jamono ci lañuy wane ci la Maliki ñi ko dugg Maghreb kon lii di Maghreb du Andalus du Maghreb donte la chaque année am nañu alaqa ci histoire ndaxte jullit ñi ba ñu duggee al Maghreb fa ca topp bañ leen avancé mooy daal di jël li nga xam ne mooy Andalus bañ dañ leen di stoppé ñu bari tamit ci magharibe yi jamono yi nga xam ne Andalus am na civilisation bu florissante lañ dem nañ daal di dudd fee nga xam ne moom mooy Andalus waaye Maghreb Andalus dafay topp Maghreb wala Maghreb daa bokk ci Andalus loolu la chaque ne su génnee ci lan nañu ne kuy wax ci histoire bi képp ku ko déglu tey jàng histoire bi ni nga xam ne kii di wax xamul ci dara entre parenthèse entre guillemets rek mooy man histoire bi nii di histoire Maghreb dafa bokk ci histoire bi nga xam ne nekkul dama ko gëstu nii dama ko jàng bal sax sama maîtrise yenn sama maîtrise bopp ci laa ko def ci antiquité mooy tàmbale ca Carthage sama master 2 ci Maghreb laa ko def ci moyen âge ba ci jamono Fatimide amul kenn benn spécialiste buy déglu nit mu naan la Maghreb dafa bokk ci Andalus wala Maghreb dafa topp Andalus lu dut ne di nga jël say daal di taw balaa leneen di fekk te xam ne waa ji maîtriser wu dara ci li muy wax kon yaa Abdoulahad amul benn jamono joo xam ne dañ naan Maghreb dafay topp Andalus su fekkee am na benn jamono yu gudd dara sa Andalus mooy topp Maghreb mais pas Maghreb dafa topp Andalus thaniyan amul benn jamono gu naan Maghreb daanaka Maghreb daa bokk ci Andalus Maghreb mënut a bokk ci Andalus Maghreb Andalus mooy Andalus Maghreb xam fu mu tàmbalee am fu mu yem Andalus amoon fu mu tàmbalee am fu mu yem jullit ñi daal di ñëw dominer al Maghreb avancé tuuti jël lenn ci Andalus ci jamono Banu Umayya ba ñu daanoo Abbasi di ñëw kii nga xam ne mooy Abdurrahman Daaxil moom daal dem Andalus jël ko mu nekk ahdul imara Abbasi di nekk fee Maghreb daal di xaajaloo ay xaaj côté bu ci nekk am ay imarat am ay xulafa yu fa ay dynastie yu fa nekk amul jamono joo xam ne naan Maghreb ko man des loolu moo indi beneen guuta mooy ne dégg na nit di wax al Maghreb rek moom mu jàpp ne Maghreb mooy Andalus jàpp ne su lijjantee ne jamono ji li nga xam ne moom mooy première fois bi nga xam ne Malikiya dugg na Andalus mu jàpp ne lijjanti ne na mooy première fois bi dugg Maghreb déedéet ca Cheikh soo doon fekkoon dañuy gëstu fekkoon demoo ci Google rek di nga gis ne boroom xam-xam yi bind ci histoire u Andalus yëpp bind ci histoire Maghreb ñuy wax ci kañ la Malikiya dugg al Maghreb du la indil ne da lay indil jamono ji mu duggee fi nga xam ne mooy Andalus indil la jamono ji mu duggee fi nga xam ne mooy al Maghreb ndaxte Maghreb ak Andalus du benn ñaaru mbir yu wute la waaye ko xam ne histoire bi xamoo ko da ngay lire la chaque année sa bopp dina jaxasoo dina suñu waxee Maghreb rek moom mooy Andalus kon
sooy tontu da nga koy déglu bu baax nit ki ba muy wax sa moom ci almaghrib lay wax yow nga gaawantul gaaw di ko tontu rek ci al and donte tudd na ci biir waxam andalus waaye gis la ko taxoon a jug dëggantaan njooy mooy المغرب المغرب جبل جاي المغرب العددا المغرب الاوسط المغرب الاقصى بان في المغرب يوي ما بوكون ci andalus tam la jël cheikh المغرب الاوسط ما mënu ko tudd المغرب adna te mënu ko tudd kon ni ngone tudd ma المغرب الاقصى te المغرب الاقصى ci jamono joju nonu la dawla idrisiyon dali tamre ci naka lañ topé andalus ci naka lañ bokké ci li nga xamné andalus ya cheikh daron mbir mi ci nga xamné ci la abdul hasan dan insister lu bare moy mom dafay insisté ne ci jamono ki nga xam ne mooy Abdurahman ibn Ma'iya ad-Dakhil ak ci jamono doomam Hisham ci jamono jooju loolu dañu imposé nit ñi mooy li nga xam ne mooy madhab al-Awza'i mu ne loolu dañ ciy dogu mu daal di tabax loolu mu tabax ci loolu ne kon képp ku wax ne ci jamono Abdurahman ibn Ma'iya ci la madhab Maliki daal di dugg ci Andalus da ngaa juum loolu nga xoyurut loolu dafay tekki ne yow nit ko comme da nga gëstu dafay tekki ne yow xamoo mbiri qataan mu daal di dogu ci loolu li njëkk wax mi awalan jëmmi daan ne ab madhab wala ab pas-pas wala dara dugg na ci dëkk ci jamono sànkam loolu tekkut mukk ne ci jamono jooju la ñu imposé mbir ma ne nii dañ ko war a topp loolu tekkiwu ko amul fenn fu mu koy tekkee loolu ci dégginu Abdul Hassan al-Abqari amul fenn kenn kuy dégg ne nit ki ne la ah jamono ji la duggee ci dëkk yow nga daal di ciy déggee ne ah jamono jooju dañ ko imposé loolu mooy di jiitu saaniyeen dog yu mu dogu ne ci jamono yi ki nga xam ne mooy Hisham ibn Abdurrahman ak jamono Abdurrahman baayam lañ fa imposé woon ba keroog ñoom ñuy faatu mooy jamono mooy mazhab Awzaa'i loolu mi ngi ko jëlee rek ci islam historique moom la doon tiim di lire daal di cay dogu waaye li nga xam ne moom la ñu bari wax ci ñi nga xam ne ñooy historiens yi dañuy wax ne ci jamono Hisham Abdul Malik mooy jamono afwan Hisham Abdurrahman ibn Ma'iya ci jamono jooju ci boppam ci lañu imposé li nga xam ne mooy madhab al maliki kii di ki nga xam ne mooy al-Qaadi Iyaad day wax ne wa amma ahlu andalus fa kaana ra'yuhum mundu futihat ala ra'yi al-Awzaa'i mooy ahlu andalus ñoom bañ ko ibbee ñoom la ñu nekkoon mooy ci ra'y al-Awzaa'i bañ ko ibbee nag nekkut mooy ci jamono ahdul imaara mooy ahdul wilaaya ahdul wulaat bokk afwan ci jamono jooju noonu mooy ba Banu Umayya ibbee ko ci Taar ibn Ziyaad ba ñu foofu julli ñu tàmbali fa nekk jamono ji lay fay mazhab Awzaa'i lañ nekkoon ba Abdurrahman daa ñëw fekk ko fa kon moom ne indiwaale ko fa da ko fa fekk sax mu ne kon ñoom bañ ko ibbee ba tey fa lañ nekkoon ila raxala ila Malik Ziyad ibn Abdurrahman wa Qar'us ibn Abbas ba ki nga xam ne mooy Ziyad ibn Abdurrahman dañ ci ñëw mooy ki nga xam ne moom la dogoon moom moo ko indi foofu fii di dafa andi lu am solo mooy nekkut ne Ziyad kese moo tukki woon dem ci Malik ñu bari mu jumat mi ngi indi sax Qaadi Iyaad mi ngi indi lu met 18 personnes ñoom tuxu nañ wala bokk tukki nañ dem fa nga xam ne mooy Médine ci Andalus mu ne ñoom ak ki nga xam ne mooy Ghazi ibnu Qays bi mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax tamit moo ko njëkk bokk dañuy wax mooy njëkk indi li nga xam ne moo doon Malik fële ca Andalus te Ghazi ibnu Qays bi ba muy jël si moom ci la mu werante ci jamono Abdurrahman ibnu Muawiya la ñëw ad-Dakhil ndax Ghazi moom mi ngi faatu su ma juut ci 199 fii ci la faatu ba muy dee si moom ci jamono ki nga xam ne te am nañu ko indi ci nga xam ne ñooy historiens yi muhim ñu daal di continuer li nga xam ne mooy waxu Qaadi Iyaad mu ne kon mu ne ñoom daal dem foofu mooy daal dem Médine mooy mbooloo dem mu ne fa jaa'u bi ilmi mooy ñi indi xam-xam Malik wa baanu linnaasi fadla ñu wan nit ñi xamal leen Malik moom méritam wala ndoyoom mu ne wa baanu linnaasi fadlahu wa iqtidaa al-umma bihi mu ne fa arafa haqqahu wa darasa madhabahu إلى أن أخذ أمير الأندلس إذ ذلك هشام بن عبد الرحمن بن معاوية بن هشام بن الملك بن مروان الناس جميعا بالتزام مذهب مالك وصير القضاء عليه بن ñëwé delsi mën na daal di wax li nga xam ne moom mooy
Malik na mu mel wax Malik da yoom ko nit ñi toppee ila axiri ñu ne ci jamono jooju noonu ci la kii nga xam ne mooy Hicham Abdurahman daal di forcer nit ñi pour ñu dugg ci madhab Malik mais lii moom kii daf koo balayee mooy ne moom Hicham ibn Abdurahman mii moom daf ko balayee nii damay teggu ne wérut loolu kenn du ko wax xariyaat moo ko wax li gën a te rëy sax mooy ne Maqrizi moom la muy indi mooy ne ci jamono nga xam ne moom mooy jamono Abdurahman ibnu Muawiya ci la jamono jooju ci la mbooloo ma dellusee te Abdurahman ibnu Muawiya daaxil moom ci jamono jooju li nga xam ne mooy madhab Malik da koo convaincre ci jamonoom ñu tàmbale cee woo nit ñi kon amul lenn luy teggi ci li ki nga xam ne moom la Abdul Hasan wa amul lenn lu ciy teggi ne ki nga xam ne moom mooy jamono ci jamono Abdurahman ibnu Muawiya amul lenn lu ciy teggi ne jamono jooju mazhab Maalik dugg ca te amul lenn lu muy wax nag loo xam ne sax gën naa dëgër ne ci jamono ki nga xam ne mooy Hicham Abdurahman ci jamono jooju naam ci la imposé nit ci li nga xam ne mooy madhab al-Maliki jëmmi Hicham boobu noonu ba fa ñëwee imposé nañ li nga xam ne madhab al-Awzaa'i ndax dafa wuteeg la de nit ki mënut a tàmbalee madhab sàngam dem ba ci mujj gi mu daal di koy dindi naam su fekkee toppoon histoire di nga xam ne al-Ghazi ibnu Qays bi nga xam ne wax na ko ci biir waxam moom wax na ne borom dañoo werante mooy Shabtun mooy Ziyad ibn Abdurahman ak xam ne mooy al-Ghazi ibnu Qays ñoom ñaar kan moo njëkk indi madhab Malik su fekkee ne nangu ne na Ghazi ibnu Qays moo bokk na kon loolu wax la joo xam ne bu mën a wér la wala bokk ñu nangu la ci histoire Ghazi ibnu Qays boobu muy dellusi ci jamono Abdurahman ibnu Muawiya la dellusi kon kay jamono jooju la dafa dugg su fekkee nangu ko boobu nooy mën a nangoo bii ba pare daal koy dàq fële qat'an ne loolu erreur la qat'an loolu mooy li muy firnde mooy ni moom maîtrise du muy lire c'est-à-dire xamuloon ne sax naam Ghazi ibnu Qays bi kañ la dellusi foofu di njëkk a dem delsi parce que kii di Shabtun mi ngi gaañu 206 waaw 204 la ñuy tudd am nañu tudd 203 koo xam ne 203 la faatu ak koo xam ne Imara 1938 172 mënoo faa dem delsi ñëwaat ak koo xam ne moom 172 180 la moo tax yenn sa borom xam ne dañuy def jàmm ci ne ki nga xam ne moom mooy Ghazi moom moo njëkk indi li nga xam ne mooy madhab Malik waaye ci kële ci lañ ko mottale ci nga xam ne mooy Shabtun mooy indi Muwatta moo njëkk indi Muwatta après ñu ne Yahya moom moo njëkk indi kaamilan am na boo xam ne am na yenn historien yi ñu bind say doctorat ñoom noonu la ñu jamee mbir yi ndaxte mbir yi soo ko seetloo baax na nekkut ak wuute goo xam ne xilaaf tadaat la da nga naan li may xat an li mu wér leen moo wérut fan mooy ne kon li nga xam ne moom mooy te li bay wax ni tamit az-Zahabi mi ngi ko indi ci su ma jumut al-Ibar fi al-Khabar mi ngi fi indi ne ci jamono moom Abdurahman ibnu Muawiya ad-Dakhil ci la ab mbooloo dellusee daal di wax ci karabu Abdurahman daal di fay wax fadlu Malik wax Malik fi mu toll xataa sax ñoom indaale li nga xam ne sax Malik ñoom liñ siñ jàpp mooy mawaqif yi am didd li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy al-Abbasiyun Zahabi da wax ne ci jamono jooju noonu ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Muawiya loolu daal koy convaincre mu tàmbalee di woo li nga xam ne ñoom ñooy xudaat yi du woo nit ñi ci loolu kon loolu nit mën nañ ci jàpp ne ci jamono jooju la ko ilzam kon nekk loo xam dañ naan qat'an daal koy sànni fële jamono tamit kooku nekkoon na ci madhab Awzaa'i wala woon nit ñi ci loolu tekkut la li voilà kulli haal ci jamono ju teel ci ahdul imara ci la madhab Maalik daal dugg fi mu ne mooy Andalus te ci ñu bari la ñuy saxal mooy ne ci jamono doomam ja lañ ko imposé kii daal koy jël sànni fële su fekkee ne ñoo nangul ne kii nga xam ne moo wax ne ci jamono Abdurahman ibnu Muawiya moom moo ko imposé
daan na ko léegi loolu njumte la mën a doon njumte tayib war nit naam li gën a fees moo ne jamono Hicham la mais kii ñëw ne dàq ñaar yëpp kooku tamit su fekkee ne loolu day tekki ne ki la xamut kon yow mi ñëw dàq ñaar yëpp yoo koy yaa gën a ñàkk xamante ne kon ñëpp ndax kële moo la gën a jege sa moom ndax bàyyi jeeg doom ji sorente wuñu kii dafa faat rek kii ñëw te lii historien yi wane lu bëree bëri Ibnu Hazm indi na ko mooy ci jamono jooju leen jëlu si Qadir Iyad indi ko mooy ci jamono jooju leen jël si yi nga xam ne ñoo demoon jàngi ñoo commencé madhab Malik commencé tasaaroo nank kon jëmmi diw daan ne sax ci jamono jooju lañ ko imposé nga ñu daal koy wan ne ko jamono jooju madhab Awzaa'i moo fa amoon su fekkee loolu jëhl la kon yooyu anta jëhl min ndax da ngaa dàq loo xam ne borom xam ne dañ ko indi ci histoire te amul lenn nag lu koy teggi moo tax moo at yi mu doon tudd da ngay jàpp ne kon su tuddee at yi ba pare tudd na ko tudd ko plusieurs fois daal di insiste ci at yooyu mais at yooyu amul dara lu ci dàq xatta avec ne Chaptoun la sax moom mi ngi wax 204 naka lay dàqee ne kon Chaptoun boobu noonu sax ci jamono te li wér mooy jamono li del si ci jamono Hicham ci la del si Ibn Abdurrahman ci la del si am nañu ko jiitu tuuti 204 172 ak 180 wala nga jàpp ne yi dafa dee pare doo ko tasaare mazhab Malik xanaa ñëw 204 déedéet chaque que koo xam ne da ngaa tiim histoire nu mu tudd sax lii histoire islam histoire nga daal tiim di wax di dogu nag dogu te la ngay tiim parce que moom moo islam histoire moom moo dogu ne ci jamono Hicham ki nga xam mooy Hicham Abdurrahman yu Muawiya jamono jooju moom mazhab Awzaa'i moo fi nekkoon après la te li nga xam ne moom moo ñëw ci histoire yi moo ñëw ci Zahabi Qaadi al-Iyaad al-Maqrizi ak ñeneen Ibnu Hazm mooy ne moom ci jamono amul werante jamono Hicham ibn Malik boobu noonu lañ ko imposé te leneen lii feeñ lu bari sax mooy ñu bari ñoom am na ñoo xam dañoo ñëwoon ci jamono nga xam ne mooy baayam te jamono jooju nit ñi commencé nañoo di topp madhab al-Maliki te loolu sax mooy li gën a wér ko xam histoire koo xam ne sama xel naxut li gën a wér mooy ne balaa ñoo egg ci imposé ko rasmiyan foog mu am étape yi mu jaar du xëy numér da ñëw rek daal di sotti mun ñëw rek ci jamono nii rek saa yi daan léegi madhab Maliki la fa mu jaar fa mu am ñu ko indi am ñu commencé jàngale ba nit ñi commencé ko xam su boobaa nag amir daal di léegi de mën nañ ko imposer nit waaye ñëw nii rek koo daal di jàngaguñ ko Chaptoun de x rek xamaguñ kan mooy nit ñi noonu atte xamuñu madhab Malik nga daal di ñëw ci ab dëkk lumb daan ne leen ñëpp léegi deen topp madhab Malik kuy atte kon nit ñi di ku koy jàngale kon kay mbiri foofu mu ñëw ñu koy bañ demee ba ñëw na dil si tàmbalee jàngale nit ñi commencé topp madhab bi ñu commencé nànk après nag ñu daal di koy imposer kon loolu mooy gën a logique am ci saa kuy topp histoire daal ne jëmmi ñu daal di dogo ci ne jamono Hicham ci lañ ko imposer kon ñëw na bien avant jamono Hicham non waaye ñu daal di dàq loolu ñu ne léegi loo ciy teg nga ne Chaptoun moo ko ñu gën di loolu lay wuteeg ne jamono jooju noonu amir yi ñoom jotoon nañ mbir ma daal di koy tàmbalee gëm commencé ci woo nit ñi kon ci léppam mi ngi ko teg mi ngi tabaxoon fii ci lan ci ne ñaari amir yi ñi ñoom lii leen imposé woon kon sa jamono jooju mazhab Malik mën na dugg foofu yaa Cheikh loolu mën a nekk mazhab Malik mën na dugg kay kon doon test dafay wéroon ne ñoom lii rek lañ imposé woon jamono jooju mooy Hicham sax ba mu faatu ne madhab al-Awzaa'i moo fa nekkoon su fekkee ne loolu sax moo wéroon loolu mënut a dàqu mukk mbir mi dugg ci seen biir dund te yow mooy historien yi wax ñoom bañ leen indi wax leen Malik dañ ko respecté madhab bi ci jamono jooju ci mbir yi dàmbari dugg jamono Hicham nag ñu daal di koy imposé kon ki nga xam ne wax na ne mi ngi dugg ci jamonoy Abdurrahman ad-Daaxil ad-Daaxil kooku noonu mënuñu koo wax loolu daal di koy war a teg moom ci histoire de ko lii ak lii waaye nag na nga ko jeexal wala xamoo ki xamul kay mooy kay ñoo bëgg ko dàqal loolu ka wax ne sax moom moo ko imposé mun nañoo ren tamit ci histoire de ko histoire de nangam waaye loolu jeexal amu fa jeexal bi kay mi ngi nekk ci lan mooy Andalus Maghrib dafa topp Andalus jeexal mi ngi nekk ci lan
jël loo xam ne historien yi boppam doguñu nga ñu bëgg caa dogoon da ngaa lire benn site rek jàpp ne site boobu la mu wax mooy noonu ndax Qayd Qaadi Iyaad dañ koy dugal ci loolu ne xamul dara da ngeen ko Ibnu Hazm ne xamul dara la Dahabi dañ koy dugal xamul dara isaar as boobaa dañu xam ne kon moom Abdul Ahad Saani moom beneen histoire la yor muy histoire alxaqiqa wala albaatil te loolu la ki nga xam ne mooy Maqrizi di wax ci Nahwu Tiib ci lu leer بمعنى هؤلاء لما رجعوا وصفوا من فضل مالك وسعة علمه وجلالة قدره معزوا به سيادته في الأندلس فانتشر رأيه بها جمعنا جمع جمع عبد الرحمن ابن مايا الداخل لكن من ñëw ci histoire am ñëw daal di werante histoire lii de moo wér lii moo wér am foo koy jaarale ba ne lii ngay saxaloo lii waaye ñëw nag ci ak fit gu rëy dane lii moo wér lale xatala ñu lay déglu boo ko fa dara lu ko teggi dara waxoo fi lu teggi lan la war a lu teggi loolu dara daal di dogoon ne lii moom xataa lan la tudd ay date su tuddee date yi pare da ñu indi ne date yi ndax kii dafa faatu ci jamono sànkam kii ba muy ñëw kii dee na mais loolu yëpp indi ko ci tudd ay datam date muy tudd sax nekk lu maîtrise ko tiim rek di ko tudd donte loolu a fekk dara nekku ci ngir la ngay wax doo jum waaye rek bul ñëwaat nag accuse nit ñi loolu fekk yow yaay doxee noonu ñetteelu point bi nga xam ne wax na ko te bu doon loo xam ne dama ko ba tey jii dama ko dégluwaat ko sonn may posé question mais ne ndax Abdul Ahad Saane lay génn ci boppam xam na ko Abdul Ahad Saane nee na dafa doon jéem a teggi ne jëmmi ñi nga xam ne ñoom ñoo indi l'islam ci fi nga xam ne mooy Sénégal nekkuñu woon ci turuq loolu Cheikh bi waxul leneen Cheikh bi ne nekkuñu ci turuq la waxoon moom mu ne mooy nekk ñun tasawuf xam nga kooku noonu am na problème fahm ku ne la ñi indi Sénégal l'islam nekkuñu ci benn tariqa loolu waxam tekkut mukk ne du laaj moo xam ne nekkuñu ci tasawuf te suufiya ba muy tàmbali suufiya sulukiya la amuloon li nga xam ne mooy tariqa bien après la ñëw ci tasawuf kon nit ki su la sax ne yow Sénégal moom lëf ba fa l'islam di dugg nekkuloon l'islam tariqa loolu ñëpp a ci d'accord am unanimité la ala nga mi ngaa werante tasawuf kon lay weddi ci waxam moom loolu la wax tayib ànd ak ni moom li mu bëgg a weddi mooy ne la mu dégg ci wax ji mooy ne kon nekkut li nga xam ne mooy suufiya tasawuf wala nekkul tasawuf moo dugg Sénégal wala islam tasawuf dugg Sénégal loolu bëgg a weddi mais su ko dégloo pare non seulement weddiwu ko mais dafa dëgëral loolu waaye nag daal di ciy wax benn mbir boo xam ne ba tey mbir moo xam ne mbir mu doy waar kii di Abdul Ahad Saane nee na l'islam mi ngi dugg Mali mais empire Mali ci premier siècle wala deuxième siècle après hijra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam y a rien qui vous choque premier siècle hijra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam pareegul woon di dugg Maghreb tasaaragul woon Maghreb jamono jooju mu ne dugg na Mali ñaareelu mbir bi mooy empire Mali mi ngi fondé wu en 1200 quelque mooy 13e siècle en 12e et 13e siècle l'empire Mali formé wu mooy ci grégorien mooy 12e siècle su jëlee 6e siècle ci l'islam ñëw kon en fait ci 6e siècle ci l'empire Mali formé wu mais naka la kon naka la l'islam ci premier siècle ci empire boo xam ne existé gul l'islam ñëw di fa dugg xam nga kii wax lii la chaque ne li muy wax xamoo ci dara empire Ghana moo effondré wu empire Mali daal di formé wu empire Mali boobu noonu ba empire Ghana formé wu ci affaire ci Mauritanie ñoo ko dugal islam Sénégal su gën a ñoo ko jox Mali nga daal di boole wàllu Sénégal fekk empire Ghana ci ba muy formé wu 3e siècle kan moo mën a wax ne empire Ghana jamono jooju xam nañ li l'islam wala ñu ngi ci l'islam ànd ak ni subhanallah azim su fekkee ne l'islam mi ngi dugg ci Sénégal comme ni ñu ko waxee moom ci premier siècle mooy saxaaba yi ñoo ko dugal en fait Uqba ibn Naafi' mu moo dem ba Mali
wala boog al aqallu shay mooy taabi'un ñoo koy dugal Sénégal te li nga xam ne mooy suufee moom mi ngi amuñu sikki sàkkar ñu ngi koy tàmbalee tudd di ko tàmbalee xam ci alqarnu rabi' 4e siècle kon kay loolu dafay wone qataan ci ni mu ko waxee moom ni kon Sénégal ba mu fiy dugg fekkee Mali boog ci premier siècle lañ ko jot ne bañ fiy dugg kon moom suufi xamuñu ko ba suufi amagut kon ku kay ki la wax ne kon l'islam salafu salih moo fa dugg kooku wax na dëgg kon looy weddeeti ànd ak ne li muy wax loolu xanaa historien bu mandi sa du ko wax Mali premier siècle lañ jot l'islam wala 2e siècle loolu kan moo xam histoire ku sañ a taxaw ni kanamu ni jàkkaarloo ñoom nan leen Mali empire boo xam ne existé gut wala boog sax Afrique noire ci premier siècle lañu jot li nga xam ne moom mooy l'islam te boobu noonu fële na li ca Maghreb l'islam ni ngi fay doog a tàmbali te mooy li borom xam-xam yépp dëppoo mooy ci Afrique d'une manière générale fa mbir bi tàmbale ci mooy Uqba ibn Nafi' ci jamono Othman la tàmbale ci benn partie la jël ci nooru Misr ñu daal di fitna bi am taxawal lépp moo tax avancé ñu ba nga xamee ne ci Abdul Malik al-Marwan ñëw ci la mbiri avancé jamono jooju ñëpp un siècle jàll nañ ko mu ne jamono jooju moom Afrique jot nañ li nga xam ne moom mooy l'islam wala boog di posé wu la question ñaareelu mbir bi mooy amut boroom xam historien yi wante wuñu ci ne murabitoon yi wala boog ñu dugal li nga xam ne mooy kañ lañ ko dugal la ñu wax kay mais wute wuñu ci ñoo ko dugal Afrique noire murabitoon yi dañoo existé woon ci xataa ci jamono ji ñuy wax ni murabitoon yi amaguñoon daw la murabitoon yi c'est bien après ci jamonoy Fatimide yi lañu ba ñuy daanu ci lañ tàmbale feeñ am seen daw la nangu nañ wala mooy dawla muwahhidun daal di nangu doog a nangu Andalus tamit bien après 10e siècle parce que Fatimide ñu jógee Maghreb 900 si dem Égypte naka la ñu xam ne jamono ji muy wax ne ci la Afrique moom ñi muy posé question dafa jëkk posé question mujj den dafa mujj dogu de mu ne xatala ñu dafa dugg 11e siècle ndaxte wax nañu dugg na premier siècle nooy waxee ne nooy hésité peut-être na xatala ci 11e siècle ci loo xam ne kenn du ko wax ku màndi sa du ko wax premier siècle Égypte Afrique noire jël duggul ci l'islam ànd ak ne la muy wax lépp suñ demoon ba nangul ko wax dof jooju noonu la muy firndeel mooy li mu doon weddi mooy ne kon la fa dugg moom mooy l'islam boo xam ne nekkul l'islam tasawuf ndax tasawuf amul kuy wérante ci xan raabe ci lañ tàmbalee tudd sax ay nit ñuy woye suufi Cheikh Afrique noire mu njëkk jot l'islam Maghreb hada junun wallah yan dof la beneen mbir wan li ñuy wax maîtriser ci dara mais 11e siècle boobu ñuy wax ne ci la l'islam dugg fi nga xam ne mooy Afrique mu ne waa loolu la chaque ne jamono jooju madhab Abdul Qadir Jilani tasaaroo gut yaa ci jamono jooju Abdul Qadir Jilani juddoo gut Abdul Qadir Jilani mi ngi judd 1076 côté yooyu la judd 1076 moo jëmut 1076 1078 ñi lay historiens yi dañ lay wax ne 1001 moom gars yi dañoo dogg xanaa ke avant lañuy wax mais dañoo dogg ci 1001 dugg na fa jamono jooju Abdul Qadir Jilani juddoogut kon ñi lay 11e siècle mooy amuñu sikki saak Abdul Qadir Jilani juddoogut ba naan ay mazhab dafay tasaaroo mais pour wan ne maîtriser wut li muy wax dara mu ne waaw bu ñu wax ne Abdul Qadir Jilani moom jamono jooju qadir tasaaroo mi tasaaroo te li ñuy wax mazhab te ki nga xam ne mu ne askan mazhab juddoogut loolu wane ne li ñuy wax maîtriser ci dara wallahu almustaan li nga xam ne moom la mujjee li ma ci yitteel sax mooy ay mbir yoo xam ne day wane ñii seen yoon bi nekk ni mu nekkee ci ay tanaqudaat seen ay nit ñoo xam ne leen neexal lañ xam ay doomi buur lañ waaye dama leen di xamal ak ne gis nga salafiya amul kenn koo xam ne salafiya si ñoom loolu moo leen sonal c'est-à-dire suñ neexee tey ñu daal di dem ci Cheikh Islam tey mais suñ sonnee dem ci Muhammadul Wahhab suñ ton dem ci docteur ku leen neex rek ñu dem ca ñu jàpp ne ñoom ñooy sëriñu salafi yoon yi ñu dem ca di wax waaye dañoo xamul benn mbir mooy foo ñu bàyyi xel gis nga xatta Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah bis mu demoon ba nit ñi daal di firnde indi ay adilla yu leer nga nekk doon ko dëggu daa wàcc yoonub yoon
dafa nekkoon koo xam ne nangam nangam def na ko lañ koy jël tege nele te du wàññi dara ci manhaj salaf dara du màbb ci manhaj salaf saalih dara ju màbb ci yoonu salaf yu ni Muhammad ibnul Wahhab na ko noonu keneen kudut ñaar ñooñu ne ko noonu kon bu leen sonnal seen bopp moo tax duñ sonn sax ñun ci défendre ay jëmm donte la ñuy teg ci jëmm ja dara du ca dëgg te ku ko digg xam ne dëgg da duñ ko indil benn lay ànd ak loolu moo tax benn kenn ci boo xam ne ci doon wax ne Muhammad ibnul Wahhab bis bu si waatoon ci kaw suuf daal ne man de la ma waxoon yëpp dellu naa ci ginnaaw dara wéru ci man di tuub naa dellu ci yàlla su boobaa Muhammad ibnul Wahhab ci boppam dañ koy jël daal di tege ne li tàmbale koo radd moom ñun duñ ko topp kenn du ko topp ca la mu wax ndax ñun la ñu gëm dañ ko gëm teg ko ci adilla Muhammad ibnul Wahhab dañ ko ak Cheikh Islam Tim ak docteur keneen dañuy jël seen i wax xool ko mu dëppook alquran sunna ñu naa kii de ab borom xam ahlu sunna la mu wuteeg moom ñu jëli leen tege ne leen kon bu leen sonn ci ay sos ay accusation ndaxte loolu màbbalul salafiya mënu koo màbbal yéen nag seen problème mooy lan ndax yéen nag dina am problème mooy yéen seen sëriñ suñu màbbee seen lépp màbb c'est-à-dire ndax yéen li ngeen gëm yëpp tegul ci adilla ci ay nettal leen teg gis naa yonent bi yàlla nee na ma kataballahu nga gëm kooku suñu demee ba gëm ne ba xam ne kii nii la mu wax nekkul wax ko du dëgg su boobaa seen murit moom day yàqu mais nag bu leen jàppee salafiyya noonu salafiyya du tariqa salafiyya la mu wax ku ko bëgg a màbbal fa ngay màbbal mooy saxaaba yi te loolu la chia yi ñoom loolu lañ nànd moo dañu bëgg a màbbal foofu la ñun foofu lañ topp foofu su màbbee rek suñu mën a màbb waaye feneen fu du foofu su màbbee dara màbbu ñu mel ni ab miir rek bu ñu tabax nga bëgg a màbbal miir bi bàyyi fa fondement bi di màbbal ay briques màbbaloo dara ndax fondement bi ñu ba tey ànd ak ne moom mi ngi wax ne ci accusation yooyu di woote bind téere sàngam ndaxte wax sa bopp yaa cheikh mu ne waaw man kii wax nii xanaa du murit yow sa sëriñ li mu bind ci yoo xam ne dañuy dogu ne du dëgg xaqiqatan ab jullit du ci werante yàlla def na kaaba gi dàngam moog yonente baa ngi ci mi ngi ñëw sama dëkk sàngam kan di tagg boppam ci ay mbir yoo xam ne kenn fekke oo ko asiru mala bala arjina asiru zadal ila anni asiru kenn fekke kenn gisul mu ñu nettali ko nga ne loolu baax na nangul naa ko ku ñëw bind dundam fa mu jaar nga ne ko waroo ko bind lii de muy dëkk boo xam ne dinañ ndeysaan dama tant yàlla ko yàlla yom doon wax naan dëkk bi buubu jigéenu ko moom dëkk bi buubu jigéenu ko moom et ce sëriñ téere mi fees dell ci tagg boppam ci loolu ne gisuñu fekkewuñu moom ak moo fekkee nga nangul ko keneen ñëw bind histoire am loo xam ne dañ ko mën a vérifier xam ne lii dëgg la nga ne du ko fi bindee lu tax te lii wane ne waa ji xaadibu layla mi ngi tudd Suyuti ne ko wala nga mi ngi tudd Suyuti ndaxte Suyuti mi nga tudd ci waxam ne moom bind na ci boppam Suyuti boobu ci boppam li nga accusé ki ngay accusé ne dafa plagiat ci ay mbir yoo xam ne ku dégg xam ne waxi ndax sa ko nag la Suyuti boobu ci boppam moom la Saxaawi daal di accusé ci lu bari dafa plagiat téere yu bari li tax sa Suyuti bind téere boobu di wax ci boppam muy jéem a tontu loolu la kon kay ko xam ne ki accusé li ngay accusé nii kay mën na bind nag ci siiram nag comme soo ko nangulee Suyuti war ko nangul keneen ñu bëri nag bind nañ ci Suyuti doon tey ak yaa nañu wax naan ñooy mbokk yi yenn ma cheikh man gars yi sax dañuy faral di wax naan am Shawkaani wax na ko ci seen diggante ci am kanam la aqraan ila axee waaye li ci am mooy ne li firndeel foofu mooy ne kon lii di moom ay accusation plagiat am yàgg na moom ci lislaam bi bari nañ koy boroxoo yu bari ba jamono jii nii mais da ngaa tudd Suyuti boobu moo tax ma ne utum mu koy tudd sax ndeysaan mun naa tudd keneen waaye kooku ci boppam fekk di moom dañ ko accusé plagiat lu bare nga nangul kooku naan bind na lu bare te Saxaawi borom mag la chaque da ko weddi moom bind na lu bare daf ko plagiat bal sax yenn ci ay téeram la moom nee na lu ko dal yu metti Suyuti bind ab téere di ko tontu bind sax loo xam ne pour wàllu boppam la waaye léegi nag koo xam ne kon léegi yéen dañ ko accusé ay mbir yu mel noonu mu bind léegi pour xool ay siiram kon kay nangu kon kay loolu gën ko koo nangul kantaa nit ki daa war a bind téere yu bare comme ni nga ko waxee doo ko bind ci boppam loolu fan ko jëlee cheikh dina yàlla ji da nga ñëw wax ni loolu fan ko jëlee fan kan moo ko wax fan aaya la xadis la borom xam yoo ko wax kan moo wax loolu fan loolu la nga xam ndax xam-xam la wallahu almustaan
xam naa mënoo yemale fi wax bi xam naa di laaj bi rek kii di Abdul Hassani di ko laaj biir ci mu ragal yàlla tub dellu ci borom bañ a jëndee àdduna bi diinam ji peñete àdduna surtout nag muy dellu ci benn biir boo xam ne moom da koy dàq mooy di taxqiq Abdul Hassani moom nee na bokk ni yàq diine mooy téere yi ñuy taxqiq loolu dafa feeñ yoo xam moom du dellu ci taxqiq téere yi taxqiq nag mooy ne permettre nga mën a xam luy rek li wéru ci téere yeeg fi nga war a jaar fi nga war a jaar loo xam naa ne ñu ñoom sax lu mu yéeme noonu ci moom muy dal ci lii taxqiq ne lii yàq bokk yàq diine moom jàpp neen téere kenn du ko taxqiq ne moom bidaa la ko jàppee bu bees taxqiq boobu nag moo ko manqué moo tax day tëñëx rek la xaadu lay koo xam ne da ngay dajale mat guddi